alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala rasulil karim wa ala alihi wa ashaabihi wa man istanna bi sunnatihi illa yawmiddin. mbokk yi suma waxtaanu teewe nag sawaruma si ndax dafa am ay fitnaay xàdduna yu ma ñëwal. man nag dama di kilifa guy dundal sunna te buur bu tedd bi dogal na anam yi may tasaari diine ji si xàdduna bi for goo xam ne ku ñemewut dëgg doo ko mën a dégg. sama programme bi passé defoon naa fi waxtaan wu xam doole ba xasaale ci mag ñi nga xam ne matuñ kilifa mu waraloon Abdoulaye Diallo ak Fafa Ñabali xaw cee gis seen bopp dal di jël ay jéego féey ba nuru samay mbir jublu ci dëkkati ak sulli ñaawte fi nga xam ne jot naa koo def ci réew mi jamono yi may doon gune. yàlla def na may mag mu xaw a gudd fan te kilifa goo gis tey am na loo xam ne rafetlu ko ci démbam ba tax na duma mën a weddi ne sama jaar-jaar xam naa ci ay tarxiis. àllarba bi passé la ma Abdoulaye Diallo téléphoné ne ma bàyyi sa programme télévision bi ngay def si Youssouf bi maa ngi koy xoolaan fan yi waaye bëri diine ji ngay jaay ci dëkk bi laa du jënd man ñi lay seetaana la xamut waaye man xam naa la ndax xamut luñ fi defut. mu continuer di wax teg ma fay di lu nongo ne ma waxtaan naa ak Fafa Ñaabali ba dajale nañ ay photo yoo xam ne feeñ nga fa am boo xam ne yaa ngi gàddu bilenu yàmba di ko tux mu metti not ma fa ba laaj ma lu toll ci 170,000 mbaa mu tasaare photo yi ci Instagram bi. man na taalibe la suma xam-xam yaatuwut programme yi may def ci lay dépassé di ci xiwlu nañ yi ma xamoon këccanno ci gétt gi yëpp dajale naa ko jaay ko jox leen xaay bi mu xoowati ba big ci guddi di ma laajati beneen 10,000. Faafa na moom téléphoné naa ko ba xamal ko ne xàjjana du ca dugg ndax julli du balaak mil fi mu ne nii na dërëm deseetuma ko moo tax may sàkku mbooloo mi ku ci gis aw netaal woo xam ne maa ngi ci te feeñ wi ma ci feeñ xaw a lënt mbaa dëpp wuute diine nga defal yàlla suturaal ma yàq photo bi. ñoom ñaar ñooy li ma leen yàgga raw doo nga leen métti ndax jamono yi ñuy doon xale di doxal waxambaane maa leen dàqoon a sañse gën leen a siiw bu xumbeen xamaan kay ba ma jël suma jiin xaj ba ci dënn bi rek belto ko fekk dàll yooyu di tàllampa ngi xew ma roofu ci siraas ko ba mu tooy laxasoo ceen yooyu booy naan ko biling rek tëb koñ bu ma dugg daal di tàkk ñu ne bàyyi xagsi na boole ko xàngalay neex fuñ ma ne njalax ma ne yees pilish ak gaay xiimu moom kay xanaa léegi la waaye amoon na jamono foo taxaw ne xamante nga njalax sa soxla faju xàdduna moom lu ne mën nga koo paase te bu la yàlla dimbalee ba bëgguloo la islaam bu la dara delloo si li nga neexoon ku doon dund lu bon yàlla soppi ko taxul ne warta mën a advocate against loolu saxaaba yi gënoon a sës si yonent bi liñ doon dund balaa islaam jagut waaye diine ji boo tuubee ba dugg ci fay mel ni da nga juddu xaat ku ci mel ni man sa xam-xam soriwul del nangoo déglu ñi jàng xamal la te bàyyi ku la xiina jàmm di la wax dëgg nga hubbeeku naan yow xanaa tey nga ceeñ last year leen fi ànda Wally Seck toj fa tey sa jinne yi baax yi ñëw nga bëgg a maa rey ak wax te xoolal don't judge a book by its cover yàlla xool lay fay. loolu wax bu yàqu la bu fekkee ne sa xol bi yàlla ngi ci kay nga war a mën a def lim santaane balaa mu laa fay. bug bi ngay wax bu ci koba bi neexutoon nit ñi xamee lim hëmb yàlla kay da ngay def in and out diine ji boo fi neexee di ko coppati boo demee xàjjana yi ci perong yi ngay xem gënu leen fii fiix kenn ñëpp bëgg a bànneexu yéen ñi nga xam ne tam yàlla baaxee na leen leer ngeen di dundal sunna ngeen moytu ñaaw njortu ak nit ñi ngeen di dugal safara te diixaguñ gënu leen fi kenn ndax mënu leen a garanti seen bopp xàjjana buñ teeyoon dégluwante tuuti rek ñëpp mën nañoo xam yàlla ndànk méttiwut bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu di ñaan yàlla mais ñu jàmmi àdduna àllaaxira jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. Wait, let me finish. Allah akbar. La ilaha. You want to go in the